dal leen ak jàmm mu tabaski ren ji naka mbaa xar moom dina am yéenekaay bi di enquête xëy na ci enquête naka bu gis ci ab équation bu réeréy ci li nga xamante ni moo ñeel xar moomee yéenekaay bi ne ci waxtu yi naka ba jotoon naka dëkk bi mu ngi fees dell xar waaye itam yéen ciy ponk yoo xamante ni si daanaka xamee lañ leen xar naka gisaguñ fa dara naka yéenekaay bi ne xar mbeewagul naka foofee ca stade Léopold Sédar Senghor naka si jamono ji daan na doon fekk mu fees dell nee na marché bu mouton bu faree ca Sandiara naka département bu Mbour ci jamono ji naka sori na lool ak lañ do far di gis naka bu tabaski dee waaj naka daanaka xar ya mbeewaguñu foofee ay chiffres yi nga xamante ni si moom la bureau d'information gouvernementale daal day joxe naka boo ngay confirmer tendance naka ci diwaanu Ndakaaru yéenekaay bi naka si jamono jooje am na ci mouvement bu yaatu boo xamante ni am na ci biir l'armée bi ay coppite naka ak i remplacement bu xamante ni daal nañ koy def naka yéenekaay bi da xëy na see dikkaat ñu dikkaat ci leneen te bëccëg bi nga xamante ni si moom la ñuy jagleel jàngoro ji ñu duppee drépanocytose naka yéenekaay bi ne naka ab jàngoro ngi noonu naka gaa yaa ngi koy toog waale waaye naka jafe-jafe noonu la naka yéenekaay bi nag am na ci koo xamante ni dalal na ko naka SS la naka waaye itam mu ngay dund ay jafe-jafe yoo xamante ni si métti na loola donte naka doomam joojee naka ay bekki laay demee école di ko jàngee ji waaye teewul naka saa su naka bu ñu defee ay composition naka dina bokk ci ñett ñi nga xamante ni ñooy jël premier naka yéenekaay bi ne naka ñoo ngay sàkku naka ñoom ñi nga xamante ni si ñoo amee drépanocytose naka ñuy def ay test yoo xamante ni si laataa ñuy takk sëy naka wala laataa ñaari doomi aadama sëy ni xool leen ba xam seenu deret ànd na am déet sinon rek jàngoro ji dina fi gën a defi jaloore ñii def jaloore ba noppi te kenn wégu leen naka moo di taskatu xibaar yi yéenekaay bi di regaat naka foofee la xëy tëggatam naka nee na face au monstre naka vivre ou périr fi mu toll naka taxaw tembe naka géetaroon na naka ñoom taskatu xibaar ndax jàpp na ne nañ leen di terale ci réewum Sénégal dafa métti jàpp dóor jàpp tëj loolee nag dañ bëgg rek mu dal dee dàkk loolee tax itam ñu bëgg rek fi mu toll ni naka jël bëccëg woo xamante ni si benn taskatu xibaar du ko dal dee liggéey ndax jàpp na ne fi mu toll ni naka nañu jàkkaarloo ko nguur gi moom métti na lool saa su ne naka mënuñoo dëkkee di leen dóor naka te kenn du ci àddu Macky Sall naka fa fee ca Poutine naka la mu xam leen ne dañoo ñëw rek ngir déglu waaye itam Afrique la mu bëgg rek moo di jàmm dox ci diggante Russie nag ak Ukraine laas yéene kaay ci ko feelu nag te naan Poutine naka apprécié na bu baax a baax démarche di doxalin bi nga xamante ni Macky Sall moom la dal di amal ak ñoñam ndax jàpp nañ ne naka moom Poutine moom pare na ngir rek dialogue waxtaan woo xamante ni si dana ci indi ay saafara ngir jàmm fexe ba dellu ci rek ci réew moomee waaye laataa réew moomee naka suñu réew di Sénégal Tribune yéene kaay naka communication sensible jëm nag ci conscientisation naka jëm ci F24 bi nga xamante ni lancé na ab dialogue du peuple Bougane Gueye Dany ne mu nga ak F24 naka ne na dana dem ca Paris ni ki ñaar fukki fan ak ñaar ngir manifester waaye itam ñaaloo ko naqarlu assassinat ak dictature bi nga xamante ni moom la Macky Sall bii daal dee nekkee thématique yi naka bokk na ci lañ dana waxtaane troisième mandat ak justice à deux vitesses bi nga xamante ni moom la réewum Sénégal daal dee nekkee li ñu nekkee kay yéenekaay bi ne présidentielle 2024 yu waaj naka Robert Bourgi validé na troisième candidature Macky Sall Tribune yéenekaay dikkaat naka ci restriction yi nga xamante ni moom la ñu teg rek ak droit ak liberté foofee ca kër Ousmane Sonko ordre des avocats naka daal dinañoo ñaawloo ko naqarlu waaye la ñu bëgg rek moo di blocus boobee ñu imposé Ousmane Sonko ñu dindi ko ba mu set wecc yor yooyu yéenekaay ne nouvelle prison la kay sax ci te góor gi ndax nañu def Ousmane Sonko moo raw sax prison loolee tax nag ordre des avocats di sàkku rek ñu lever immédiatement ni mu gën a gaawee blocus boobee nga xamante ni def nañ ko ca Ousmane Sonko Vox Populi ne nag boo demee naka bay def li nga xamante ni si moo di blocus naka ordre des avocats la moo xam le rek moo dañ ko war a def ci ay droit de liberté waaye itam def ko ci ni nga xamante ni si moo di respect des règles waaye naka jëxëy rek jël nit ñàkk ko naka ci këram loolee moom tegul tey tegul ëllëg li tegu critique yéenekaay moo ngi xëy di ko fësal nee na prise de parole Macky Sall ak manifestation bu Yewwi Askan Wi le 25 juin naka de toutes les craintes nag maanaam tiitaangi am na ci ndax ñaari xew-xew yooyu nga xamante ni si moo nar a am nag yéenekaay bi nag dikkaat ci dossier Sweet Beauté nee na nag le Sénégal si jamono ji ba léegi génnaguñu salon boobee ndax ni ki 25 nag am na ci leneen loo xamante ni war naa xew ci manifestation ak itam kàddu yi nga xamante ni président de la République nar na koo yëkkati ci Sénégal ci jamono jooju nag yéenekaay bi ne violence yi nga xamante ni policiers yi ñu ngi koy teg nag saisi jëm ci cour pénal international loolee naka tiit na la loolu état bu Sénégal ndax si jamono ji ñoo ngay lox dëgg kii loxul ba jël ay responsabilité moo di Mimi Touré jàkkaw nag ak manifestation yi nga xamante ni si ay doomi adama ñu ngi siy ñàkk seen bakkan Mimi Touré nag dal dina engagé wu nag bu baax a baax jëmale ko ci Macky naka cour pénal international ak compétence naka jëm ci naka ci crime yooyu nga xamante ni dafa visé statut Rome commis par le territoire sénégalais wala sax ci ñi nga xamante ni moo di ay ressortissants Seydou Gueye nag moo ngay wax nag ni li moom ñu def ay agitation politique donc la waaye amul leen loo xamante ni si yegg na seenu biir li yegg ci biir nag le quotidien yéenekaay nee na dialogue boobee accord nag am nañ ko ci parrainage bi un cas nag réglé noo nekk yéenekaay yi xëy fësale ndax taux ba nag na nga ko fixé ci 0,8% xel dal na l'évidence yéenekaay moo ko wax nee na nag jafe-jafe naroon na am ci wàllum njàng bi naka loolee nag ministre de l'éducation nationale indi na ci saafara ndax SAEMS ak CUSEMS nag nga xamante ni si ñoo nga dànkoon daas fanaanal naka moom naka mujjee nañoo teg loolee ci suuf ndax moo door boobee suspendre nañ ko gannaaw waxtaan wu yaatu yi nga xamante ni seq nañ ko ak jëwriñ bi di Serigne Mbaye Thiam seq nañ ko ak jëwriñ bi ki nga xamante ni si moo di Cheikh Oumar Anne wax ci tàggat yaram stade yéenekaay bi nag ab laaj doo dal dee samp nag di xaar ab tontu ne ndax Sénégal mi mun na tiital Brésil gannaaw nag jongante bi nga xamante ni moom la ñu gis mu def ak benn foofee wax génne nag dal dina tenir en échec benn bal ku nekk la dal dee dugal lu mu ci doon ne laaj bàngoog ndax Sénégal boobee mun naa téye Brésil ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg